Maimouna Ndour Faye soxna Maimouna Ndour mu sell mi dafa fas yéene dem Touba pour boole ji Serigne Mountakha Mbacké ak Jomaay ak nguuram ndax daal jàpp na ni presse bi ci jafe-jafe yi métti la ñu ne am na luñ ci weesu léegi ci Futurs Médias Alaaji Moodu. il faut ma dem Touba boole gouvernement bi il faut ñu dem ñun CDEPS dinañu dem Touba bi may commencé 7TV ñëw naa sëñ Mountakha ñaanal ma dinañu dem Touba nag boole sëñ Mountakha wax ko toroxtaange bi ñuy dund ñun wàllu média yi sonal nañu sonn nañu fu ñu taxaw TDS yokk na frais de diffusion yi da ko bëgg a yóbbu 3 millions de manière unilatérale ça on va s'attaquer à ça va venir mais sonn nañu sëñ bi ñun ci citoyen yi ci réew mi lañ bokk dañ bëgg nga transmettre suñu message ci réew mi lañ bokk ñu nekk ñi di vivifier la vitrine démocratique du pays ñuy investir di employer ay Sénégalais di contribuer à l'économie di def li nga xam ne moom mooy mission de délégataire de service public di jouer suñu partition boobu ba tey amuñu jàmm sonn nañu fatt nañu buntu yëpp ay gor lañu bëgguñu xëy séparé wu des employés ñenn ñaa ngi commencé restructurer neexu leen amoo publicité état du la jox publicité da lay beddi di tànn ñu muy jox di wut ay xaritam di wut ñu koy wax lu ko neex contrat yi ñu dagg ko liñ ñu amel ñu ne duñ ñu ko fay waaye ñun luñ leen amel ñu fayeekuñu ko te fayeekuñu ko nag teg ñu paaka ci put te man bëgg naa kilifa diine yi wax si société civile mu ngi ciy wax ñëpp ñu ngi ciy wax ñëpp xam nañu ne dañoo sonal presse bi mais bëgg naa kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñooñu bokk ci njaboote yëpp ñu wax ci te yaakaar nañ si sëñ Mountakha Bassirou Mbacké bu baax a baax ndax moom 2021 moo sauvé réew mi te xam naa ne bu ci waxee rek mu dakk donc dinañ fi ñëw seet si ko boo diis ko suñu nakar waaye nag comme yow ci njabootam nga ñu jébbal la yóbbante bi rek. jërëjëf Alaaji Modou Diouf jërëjëf Abdou Top may mun a nag ba may monteeti kàddoom yi del dindi reetaan yi fi gone yi def demal ci kii ba nga jël émission bi may mun a ay waxam kenn waru ci dugal ay reetaan waaw Assane maa ngi koy tooñe léegi Modou naan ko dañoo waroon a dem ca suñu wayjur wa ca Njagañaaw moo gënoon a kii bu ñu demoon comme Cheikh Bara waxoon na ko ne dañoo am président boo xam ne bu ñu sonalee ñu dem ca baayam boole kook moom. est-ce que kooku la. est-ce que Njagañaaw koy rek na est-ce que kooku la. lii loolu. est-ce que kooku tax muy boole ji. non waaye baayam la wax. non maanaam président boo xam ne baayam a ngi dund da ngay dem ci baayam boole ko. mais ñi war a boole ji laa ne kooku taxul ñuy boole ji de. lii kooku taxul ñuy boole ji. non lii leen metti laa wax. waaw ma ne président Bassirou taxul ñuy boole ji. dégg naa la léegi dégg naa la dégg nga ko alaaj dégg nga maam Fatou boo ko de Sonko leen tax a jóg Sonko lañ bëgg a boole ji waaye Sonko dañuy dem fee rek dañuy dem Ziguinchor rek daal dem suñu yaay ji soxna Xadi yaay ji ni ko yow ak lu mën a metti bu tànk bi jiitu bu mu fekk bi de bu mu deltu ginnaaw loolu la ko waxoon ko yaay ma ko waaw lu mën a xew bul deltu ginnaaw wax nga dëgg de est-ce que macha allah ñoom de boole ji lañ bëgg ndax neen daal sonn nañu bi ñuy ñëwee ba léegi presse baa ngi ci jafe-jafe tegal nañ ne léegi benn élément boo xam ne GFM ginnaaw wal fajri rek yooyu limal nga ñu yu bari tax na daal ñu bëgg a dem sëñ Mountakha mi sauvé woon réew mi 2021 mu sauvé leen ci seen diggante ak état bi ndax nee na mi ngi leen di bëgg a rey waaw am na solo soxna bu Maimouna Ndour de li mu wax am na solo ndax bu fekkee ne gouvernement bi fi nekkoon dañ leen a sampaloon ay teewa sa palais ba muy ñëw si seen kër yi naat ñii ñëw daal di dagg teewa yi kër ya tàmbalee gëmmu am na dañoo dem boole ji pour ñu sampalaat leen teewa waxul loolu jafe-jafe rek la wax waxul loolu jafe-jafe lu loolu waaye du teew moom moo ko waxoon de Maimouna mooy dañ leen sampaloon teew waaw mu ne am na teewa ñoo xam ne dañ leen sampal ay teewa mu dem may waxoon na ko waxoon na ko kay ah oui waaw loolu de bu dee moo ko waxoon kon waaw ci am na ñoo neewoon na moom bokku ci neewoon na ñooñu bokku ci loolu damay neex moom nee na da ngay yegg ci li mu waxoon muy damay neex ma yegg continuer li mu waxoon da ngay net li waxu nit mais déggoo li wax ne damay neex ma yegg ci waxoon na fi loolu waaw na ne am na ay teew yi sampee palais waaw dem ci presse di roose seen kër yi muy naat oui léegi nag kër yaa fi ne nii bu ñi ñëwee dañu dagg raakool ya kër yëpp a gëmm léegi nag nañ dem ñu roofalaat leen ko ne boole ji ñu wax ni roofalaat leen ko ñu jël alal askan wi leen ko jox ñuy lekk di leen xalamal am na solo de nii daal na dem boole ji rek joxe hélas non Assa da nga koy waxagum dara balaa nga joxe hélas yow man nga bu ñu wàccee ci suuf lu ñor nga jël
tey bu ñëwee ci kaw lu ma laaj nga ma jox hélas lu tàng nga ne ma jox hélas yow lu sedd nga jël. lu tàng nga ne jox hélas. d'accord mais hélas moo reeroo bu ma sonn fi mu toll nii. ma sonal. ñëwal. ñëwal laa. fu ma jëm. yow ci. ak kii moom ah déggul ma ne ko joxe hélas déggoo. alaaji bi waxee yow Maymuna yi mu waxee Maymuna la ma tegal. waaw léeg-léeg day mel ni ku nekk ci enquête. bàyyi ko rek yow wax naa la nee naa alaaji amul satisfaction ci tontu. parce que alaaji waxee Maymuna la ma tegal ni ma lii la Maymuna nee na dañoo nekk si ay jafe-jafe état bee dañ ko tag nañ dem boole ji kilifa yi diine yi. waaw ma ne ko wax nga dëgg. demal boole ji ndax ñu monté laal leen teewa yi mu roosewaat kër yi naataat lii dong la. non ñoom dafa nee na déggoo mu ni amatuñu publicité ña leen neex. lañ koy jox man nag ña leen neex moom xam naa soo damay mën publicité gu dara. waaw man loolu ma jaxal maanaam publicité yi ku ñëw nii ñu leen neex ñan lañ koy jox. non non ñii publicité guñ maanaam ñii bu fekkee ni ñu ngi def dara nii dañuy dem grand théâtre dañ koy estati gars yi estati ko. ñii estati waaw dañ koy estati nii def ko si TikTok yi ñii def ko Facebook bi mu tasaaroo Sénégal gépp yëpp loolay problème bi. waaw mais nee publicité ña leen neex lañ ko jox. non joxuñu ko kenn nag moo tax moi il faut ñuy joxe guñ ay publicité dañuy bu dara xewee dañ koy posté rek. ok dañ koy posté mais bis bu ñu demee ba tàmbalee joxe publicité yi dinañ si jot. waaw. ah man de damay dégg ku génn rek def naa ñi génn ñëpp dañ naan marché publicitaire dañ koo jox ñu leen neex. ban tere munoon duñ wax ni benn tere lañ ko jox de. est-ce que du RTS lañ bëgg a wax. non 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 RTS bu ñu ko joxee dañuy fay di joxuñu ko benn télé. ah non marché bi laa wax. dañuy fay kay mais comme ñu jël marché bi jox ko RTS. joxuñu ko kenn marché bi ma am kenn ku nekk sa bànqaas ba nga nekk yaa xool télé bu la neex nga dem fay boo amee nag lu ko mën a yaatal nga